asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk daara ji maa ngi ziar ñëpp di leen masawu coono ci diisu jamono, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu jàngal ni jamono mën nga ci caalit dagan na. caalit mooy maanawiyan koo xam ni yaa ngi sabablu te sabablu bi teg nga ko ci yiw ak sell, teg ko ci ngor ak diine, di ko def nim ko waree, mais amaguloo résultat escompté. te résultat escompté boobu xamoo lu ko bloqué ba xëy na lañ ca séntu woon ak waxtu wa nga ko séntu woon ma ngay paase. ñàkk am solution boobu ak ñàkk am tontu boobu tax ba nga wéet tudd ko sa xol, walla nga wéet ak sa kilifa jàmmat ko fa, maanaam tudd ko fa, mu nekk njàqare. loolu mën nga ko tuddee caalit. mooy dem ba sës ba mu yëg ni man daal dafa mel ni daal yëf yi amatuma ci yaakaar. kooku nag sentiment la, bokkul ak jàmmat mooy li la dal fu nit ñi toll dégg nga di ko wax. te maa ngi koy waxtaan ak benn wóllëre démb muy Cheikh Oumar Bakhayoxo ak ku mel ni professeur Madi Waky Touré ak ku mel ni Cheikh Ahmed Tidiane Niang. ma ne leen li ma gis ci jamono daal yàlla ko wàcce. waaw yàlla ci boppam moo ko wàcce. su ma ne yàlla ko wàcce nag mooy ñun sunu bopp ñoo def lu tax yàlla wàcce ko. mu nekk nattu. waaw nattu la, nattu piir la. ndax bari na fi mu ne koo yaakaar ne moo la tane te boo ko fëggee fekk moo la gën a jaaxle. waaw ndeysaan. waaw bari na koo yaakaar ne moo la tane te boo ko fëggee moo la gën a jaaxle. wallaay su ko defee nag lu fi des mooy téy sa ngor, tuub jéggalu yàlla, xam ne lépp moom rek ay boroom. te inna allah yarzuqu man yashaa bi ghayri xisaab. ñu delluwaat gannaaw mooy dëgg. wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxshuruhu yawma alqiyamati a'ma. waaw yàlla moom li mu tëral fi léegi ñi ngi koy wàcc, ñi ngi dund wu xat, te moo ko wax ci alquranul karim. dinaa leen teg dund wu xat nga xam ni dara du doy. wëlbatiku ne ma ku ma ci digal nga bañ, ma jël sa moroomi jaam ni yow te du la gën, mu teg la coono woo mënul teggeeku, te bu la digalee nga def. waaw ba keroog nga yëg ne maa fi ne, nga jël ba nga yëg ba ñu dellu yëg ne yàllaa fi nekk, ñu delloo koy mbiram. waaw su ko defee mbokk yi nañu delloo gannaaw. on a beau critiquer le système, mais le système c'est les gens. le système c'est nous. te penc bu fa añaan wëree, coxor wër fa, ñàkk ngor wër fa, dëkkee wax lu bon wër fa, waaye penc ma nu moo jage? du jag mukk. te wax ju ñaaw ci penc bu yaatoo day indi ñàkk. ci penc. ndax wax ju ñaaw bu yaatoo rek dañ ko yaatal, bu yaatoo rek dañ ko déglu. te di wax ci gor teg ci deram lu la neex, di wax safaan su la neex ci yenn yi, muy nit ki toog xalaati boppam rek, jàpp ne lii moo war a am, fekk demeewul noonu. ngay yàq deru gor, yàq woowu nga koy yàq dafa law. ndax kooko wax mu waxaat ko ñun ñëpp ku ci nekk di juger, di joxe xalaati boppam,
ci jaamu yàlla bu màndu, ci foog boo foog, ci yaakaar boo yaakaar, te loolu yëpp saytu woo ko ba mu wóor ne la dëgg la, nga yàq ci deru góor googu ba amul law. fi léeg ñi ngi koy lawal ñooñu chaîne bi jaar yëpp danañu am nattu, danañ gis seeni mbir di yàqu te duñu xam lan la. fekk nit bu la joxee information rek saytu ko ne ko tee ngaa tey, nii nga ko yaakaare, nii nga ko déggee, tee ngaa tey, nañu ànd tey, dañu ànd teewlu information bi. waaw parce que le temps est le meilleur juge. waaw kon mbokk yi nañu delluwaat gannaaw, waaw nañu xoolaat sunu bopp, sunu digganteeg sunu borom, nañu xoolaat sunu bopp, sunu digganteeg sunuy moroom, nañu xoolaat sunu bopp, sunu digganteeg sunu bopp. wallaay da ngay gis ku nekk ngi jàmban, ku nekk ngi yuuxu, ñun rek la du kenn. bàkkaar yi bare na ba jéggi dayoo, kenn rusatul dara. lu nit mën a def ba am dara rek dina ko def. waaw loolu musiba la, musiba la. ñu bokk ko bàyyi xel, su ko defee ñu delluwaat ci istighfar, delluwaat ci salaatu ala nabi, surtout salaat al fatihi, te yéeneente jàmm, yéeneente yiw, dindi ñaaw njort. nañ dindi ñaaw njort, nañ dindi foog. gis nga nit yàlla mayul kenn mu xam lépp ñëpp, mënul nekk. yàlla may ko kenn mukk. te gis nga lépp ñëpp xaj na ci lenn yàlla, et pourtant day yàlla lennam rek xajul ci lépp ñëpp. waaw kon nañu xoolaat sunu bopp, lii xew yëpp ñun rek la du kenn. nañu yéenante jàmm, di ko dox, di ko wax, di baalante ak di yéenante yiw, di àndate yàlla tax. waaw bu ñu jëwante mukk, wallaay bu ñu jëwante mukk, bu ñu jëwante mukk, nañu àndate yàlla tax. waaw xool nag li ñuy teg sunu bopp, xool li ñu yàlla teg ak xool li ñuy nit ñi di teg. J'entends beaucoup les gens parler de développement personnel alors que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, alquran jàngale na ko. gis nga ki bëgg développé wu, nan ngay bëggee développé wu, changer sa dund te bàyyi aada mu yilif sa dund. dañ maa ndayale mënuma ko bañ a def, dañ maa magale mënuma ko bañ a def, maay première njëkkee, maay deuxième njëkkee, mënuma ko bañ a def. waaw premier njëkkee pour xëcc mbokk la, deuxième njëkkee pour xëcc mbokk la, waaye magale moom lu mu doon. te yow ngay xëcc mbokk, mais presque xew ma yëpp yaa koy def. ana yàlla? defal li nga man, defal li nga man, te ñu nangul la li nga man. waaw ku nekk defal li nga man, xataa dañ la tuddee doom, defal li nga man. ndax ki la tuddee daf la war a tuddee ngir yàlla, tuddee la ngir jikko. lii mooy xaqiqa. waaye tuddee la ngir nga jox ko dara, kooku musiba la. mais ki la naw, sopp la, jël doomam tuddee la ko ngir jikko, sa jikko, wala ngir cofeel, kooku amoo fayam. kon da ngay def li nga man. waaw damay wax ne ba ci xataa sëy, yor wu rafet moo gën may gu njëkk wu rëy. yor wu sax moo gën may gu njëkk gu saxul. waaw may gu njëkk bu rëyee nag, man de sama xel du dal ci yor wa. du dal ci yor wa, ndax coow la dafa bare ca may ca lam ko jox rek nga dégg, lam ko jox rek nga dégg. su ko defee boo duggee ci sëy bi mu ne la ma la joxoon am na fu mu la sës. luñ lay tontu, jigéen amul njëkk, góor tam amul njëkk. attention de, parce que wala qad karamna bani adama wa hamalna fil barri wal bahr. yàlla ku mu xeeb du la bind. te yàlla ci loxoom yu tedd yooyu la mu daj ba bind doomu aadama, kenn xamu ko. kon kenn amul njëkk ci alal. njëkk bi ngay jëndee nit mooy ngor.
ngor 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 lu am solo la. ngor mooy téye relation. ngor nag mooy lan? mu neex nga taxaw, mu naqari la nga taxaw, te ñaar yëpp kenn du ko yëg, ñaar yëpp kenn du am différence. waaye nag léeg-léeg da ngay gis ñuy topp ay coach yi ils sont bons de coach yi ils sont bons de waaye nga dégg ñu naan lan da ngay écarter wu des personnes négatives, ku la def lu la naqari nga écarter ko de ta vie, kooku musiba la, catastrophe la. yow amul ñoo def lu leen naqari, ñooñu buñ la écarter nga écarter ñi nga am, mais bu yàggee ku nekk dund individuellement, te kenn mënta réussir individuellement. Il faut pas se leurrer, il faut pas se voiler la face, il faut pas se mentir. dañu waxante dëgg. yàlla ñu bind ñu nekk ci société. on va vivre en société, on n'a pas le choix. gis nga dëgg rek la. yooyu nañu delluwaat ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. njàngale du ko féete kaw la. ñu delluwaat ci alquran, xam-xam du ko féete kaw. li fi nekk mooy dégg alquran wala ñàkk ko dégg. te yàlla bàyyi leen xel, dafa ne dama jël tawraat ak injil ak zabour dugal ko ci biir alquran. pourquoi waa tawraat di réussir? pourquoi waa zabour di réussir? pourquoi waa injil di réussir te yow mi yore xitaam bi mënoo dem? da nga ko déggul. kon nañu saytuwaat alquran, nañu demaat gëstuwaat alquran. di ko jàng di ko tari baax na, mais nañ ko gëstu liñ ci yàllay jujj, science yi nekk ci biir, li nekk ci biir te mën a ñoŋal dundu jullit yi, mën a ñoŋal dundu àdduna, mën a ñoŋal stabilité mondiale. parce que wa in yakadu allazina kafaru la yasliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikr wa yaquluuna innahu la majnun ma huwa illa dhikrun lil alamin. yàlla ne ko dama lay jox système boo xam ne soo ko sampee rek lépp dox. mu ne ko ban système? mu ne ko i'lamu, mu ne ko inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i. c'est ça loolu. dama la jox système boo xam ne soo ko tegee rek àddina bi yëpp jag. ndeysaan yàlla bind ñu ba pare ñeewante ñu, bind ñu ba pare topp suñu gannaaw. ndeysaan wallahi ndeysaan. waaye buur bu mel nii fu mu amati? buur bu mel nii du am. moo tax huwa allahu ahad allahu samad. wallahi moom rek la mën doon, mënul doon keneen. huwa al awalu huwa axiru huwa zahiru huwa batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. nangul ko cëram, mais dafa baax. mu ne système bi ma lay jox yow Seydina Muhammad nga jox ko waa àdduna la wax. kullu ñi la jiitu ak ñi topp ci yow, kullu sa njaboot ak ñi du sa njaboot, kullu. ñu ne ko lan la? mu ne justice. jox ku nekk xaqam. inna allaha yamuru bil adli wal ihsan. joxal ku nekk àqam. gis nga bu justice amee rek sécurité am. waaw bu justice amee rek partage des richesses et des biens équilibrés. la justice c'est la base de tout. moo tax téere bi Cheikh Seydil Hadji Malick bind muy Zajrul Xulub, mu jël baaxoñ exemple. dafa war a tax nit ñi dem gëstu ji baaxoñ. foog naa Corbeau c'est une société très organisée boo ko gëstoo. animal bu juste la ndeysaan wallaay. moo tax noir et blanc boobu avocat yi jël ko justice. mais ay animal bu bare secret la. wallaay baaxoñ. une société ñu nekk ñoom ci société bu très organisée wallaay. maa ko gëstu ba am solo la wallaay. su ko defee fa tabarakallahu dama def nii rek toog rek xel mi dem ci njaboot gi, ci cofeel wallaay ak ci ñaawante leen wallaay. tabarkalla ma jàpp ne rek xëy na ma ne naa sànni lii rek, yàlla mën na ci def barke, yàlla na ko ci yàlla def.
ba ci nopp bu mu dugg xol bu mu dugg rek yàlla daw dugg ca bu ci duggee yonent bi topp ca bu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toppee saxaabi yu ñëpp topp ca bu saxaaba yëpp duggee ba pare ku ci nekk wasila ba nga bëgg jokk fa yal na ca topp dugg ci xol ba toog ca yàlla dëgg ci barke ñooñu ñëpp nag woyofalal la jamono waaw ndeysaan ñu ngi leen di xalaat suba ak ngoon guddeeg bëccëg yàlla xam na ko di leen ñaanal wallahi yàlla xam na ko di leen ñaanal yàlla yàlla ma nattu ku bàyyi xel njaboot la waaye ku bàyyi xel réew mi la wallahi waaw wallahi loolu rekk sama itte mooy que suñu réew mii yàlla def fi dal yàlla def fi nattànk yàlla def fi sutura yàlla def fi xéewal li may jeexalee mooy téye leen te bu leen bàyyi bu leen découragé mukk xoolal fi leeg tàggee guñ leen yàlla billahi allazi la ilaha illa huwa wa rabbul kaabati fi leeg tàggee guñ leen yàlla bu leen jàpp ne doo leen am maa la wax lii fi leeg tàggee guñ leen yàlla lu baax lu nekk mën ngeen ko am ci zahir ak ci batin na fekk lu baax la ngeen bëgg na am ngeen itteem am ngeen fullaam am ngeen faydaam itteem bokk na ci la mu jar nang ko ca def te ngeen boole ci di ñaan tey ñaanlu te dëkkee sarax waaw boole leen ci di ñaan tey ñaanlu ba mel ni ku xaw a perdal fekk dayret da nga xam ki ngay jëflanteel rek xam li ngay wut rek teg sa bët fi nga jëm rek te ngeen bari li ngeen di sarax waaw sunu maam sunu sëriñ Cheikh Seydi El Hadji Malick wax na ni bari na ku ajoom fajoo ci sarax parce que sarax du gaañ mais ñaan yàlla di nga ko ñaan tey mu nangul la nga xëy suba ñaan mu ne pat te yéen ñëpp jaar ngeen ci loolu jël nga secret ñaan ko ci tey mu nangu nga bàcc ko suba mu nangu nga ne man daal fu ma amatee aajo jaar ko fii nga xëy jaar ko fa mu ne pat njuuñ la man mais sarax moo ko wax ne du ko delloo kon dee leen ñaan tey ñaanlu dee leen ñaan tey ñaanlu waaw tabarkalla fonk sarax gàttal lammiñ yi ngeen moytu tam li ngeen di nekk lu bari ci réseaux sociaux yi ngeen wàññi ko wàññi leen réseaux sociaux yi wàññi leen internet bi wàññi leen télévision bi ngeen nekk ci li ngeen nekk bu jaamu yàlla jotee ngeen teg lépp jaamu yàlla bu seen liggéey jotee ngeen teg yooyu liggéey bu dee rek nit ki loolee sa liggéey muy réseaux sociaux yi nga xam ne mooy sa liggéey maa nga def ci lu yiw ndax chacun de nous répondra de ses actes ba su yombal qiyam wallaay kon nag waxtaan yaa ngi bëgg gudd ñu ngi leen di ziar ci àjjuma ji muy sangu bési ndax mag mu baax muy Cheikh Seydil Hadji Malick daf ñu dajaleel ay sang mu ne jàkk yeeg jumaa yi seen sang mooy kaabatallahi mu ne bés yi seen sang mooy àjjuma guddi yi seen sang mooy laylatul qadri yonente yi seen sang mooy Seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne waaye weer yi seen sang mooy Ramadan téere yi seen sang mooy alquran sang mooy bismillahi rahmaani rahim kon nag tabaarkàlla ngeen bàyyi ko xel yëf dëgg la bismillahi rahmaani rahim wallaay ndeysaan ak ko baax ak ko bari lu mu defoon bari na lu mu def lool tabaarkàlla bari na it lu mu war a defee ji de incha allah yal nañ ci yàlla defal sutura kon nag mi ngi noonu muy benn message nii rek bu ma jóge jàkka ja wasifa rek toog ci daara ji ndeysaan sama xol ak sama xel yëpp ndeysaan nekk ci man naa ko def rek ngir feddale ko sama kóllëre ak sama cofeel ak yéen wallaay ndeysaan yàlla xam na ko wallaay ndeysaan yàlla xam na ko wa ma zalika ala llahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bu kenn découragé de ak ku bàyyi rek bokkoto te bëgguma kenn bàyyi